Baol TV. Baol TV. Serigne Mountakha dafa woote journée xasaayid mu mel ni màggalu Touba bañ ko jàngee ba mu yegg du la 11 la woon am déet le 11 kay bañ ko jàngee la 11 ba mu yegg ñaari baat dégg naa ko ci waxam mu ne ñu yéene ci mbas mi ak nawet bi ndax xaw naa cate lii la wax am waxul loolu ankay lii la wax de le 11 la ko wax le 12 le 13 le 14 taw bi suuf xam nga 14 lu muy toll déedéet benn turu yàlla bu ñuy wax wahaabu ci yàlla wahaabu leen yàqal waaye benn turu yàlla bu ñuy wax wahaabu xam nga lu muy firi déedéet mooy maykat bi mooy yàlla ci la may sëñ Muntaxa nangul ko ñaanam ci mbaaxam ak ci barke maamam Xaadimu Rasuul muy taw ba léegi la 14 ba léegi mu ngi taw wallaay dëgg la ah te ma wax la benn affaire xam nga journée xasaayid bi boo la neexul rek yaa xam sa affaire noonu yow mii di seetaan am nañu ne ci biir ñiy commentaire xam nga journée xasaayid bi lu ci garaaw Sénégal yi yëpp ñëw na ba bitim réew la 14 taw bi dafa ubale Sénégal yëpp dëkk bu tawul amul dëkk bu tawul amul 14 mooy tollu wahaabu waaw du lu mu doon du 6 ankay alkubeer di 5 muy ñaata 11 alif ñaata la benn muy ñaata muy 12 muy 12 baa ñaar la muy ñaata 14 sëñ Muntaxa jaar fii dalaa naqari yaa xam man dëgg rek lay wax dëgg rek man ku ma dérange yi dee yaa may njëkk a dee rek xaale wu ma la dama ne la 11 la ko ñaan ñëpp ko dégg su tawuloon ñu ne xasaay di ñu nanguwul wallaahi dëgg su tawee nangu leen na nangu na ba léegi mu ngi taw kër yaa ngi indoonde route nationale bi yéen a soxla woon taw bi àll bi nekk déeg yal na ko yàlla yàgg sax amiin yaa rabbal aalamiin sëñ Muntaxa ku baax la xolam mën na koo may lu ne yéeniwul kenn safaan yàlla ji yonent bi maamam Xaadimu Rasuul sama maama nag sama xarita sama sëriña suma bàyyi maa ko def xam nga ki nga jàpp nga mën a bàyyi mais ki la jàpp mënoo ko bàyyi maa ko jàpp mënumaa baax waaw sama maama sama sëriña sama xarita suma bàyyi li muy def neex na ma lool fi mu féete yàlla taxawaayam neex na ma torop amu leen taw ankay loolu la ñu ñaanoon wallaahi àll baa ngi fees dell ak ñax nag yaa ngi lekk lu leen neex soo maa ngi jalaañoo meew mi di jalaañoo lépp di jalaañoo jërëjëf Mbàkke Balaay sa bëri ñaan nga nangu na Baol TV. Baol TV.